برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض برأني الباخي من الأمراض وكب seen mbooloo mi yëpp bayum kenn di santaat Serigne Saliou bu wér ginnaaw bi ngeen teewee ci liggéey bi ngir yaatal ko ñun ñu am yéene ànd ko yéen pour ngir yaatal ko. laaj ñaar laaj bi ci njëkk mooy seen mbooloo mi lan moo ko waral maanaam daayira bi. waaw daara ji moo tudd Nooru Daarayni Touba Xelkom daara ji nag moom Serigne Saliou moo ko sosaloon boppam mi ngi ko sos ci ngoonuk àjjuma fekk ñuy ci Touba Xelkom daara neuf ñuy daan dajale suñuy juróom di def sa ngoon boobu ñu ngi ci daara ji ku nekk ngay am loo joxe bu ngoon jotee ñu jàng alxuraan yéene ko sëriñ bi benn bis la fa sëñ bi ñëw ñu lere ko ne ko daara ji de àjjuma bu jot dañuy daje di jàng alxuraan ak xasida dina ñaanal bëggoon nañ nag aw tur sëriñ bi daan ne tudde naa ko Nooru Daarayni fekkoon booba sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom moo ñoroon fii ci daara ji moo doon jàng Nooru Daarayni bi ñu demee fekk muy jàng Nooru Daarayni sëñ bi boole ñoo moom mu jox ñu tur ñu fekk muy jàng Nooru Daarayni mu jox ñu tur wi. waaw booba tamit biñ koy samp cosaan li dëgg-dëgg sëriñ bi daa waxoon ne bu leen samp daara ji na ngeen ma def ca kaw def ma ci digg bi def ma ci suuf ku ñëw xam ne kon liggéey bi maa ngi ci fépp biñ ko sancee nag léegi ci daara ji lañ ko tàmbale woon ñi nga xam ne ñoo jotoon a yeewee ko ñoo daan def chaque at ñu ñëw ci daara ji di gàmmu si fekk fa suñu classe gi léegi ñu dajale ku am téeméer andi ñuy def gàmmu ndànk-ndànk at mu nekk am ñu yeewee ko ànd ak daara jooju
biñ demee nag ba mu doon daara bépp dong bu yeewee ko waat tamit day demaat tënku ci daara jooju ñu ànd nag di gàmmu si biñ demee di gàmmu si ci nekku Serigne Saliou ba Serigne bi jóge fi bi fi Serigne bi jógee wutal fi taawam muy Serigne si Amadou Mbacke ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér bi mu ñëwee nag gis ne donga yi nosu nañ te Serigne Saliou daane woon daara ji de dama am ci ñoom yaakaar biñ ñëwee xool ci daara jooju mu nosu xool ko yeneen donga ñu nosu mu ne nag liggéey bi jiital nañ leen si mu tollee fii ndax kiro toolam bay ko raado ko deqi ko tar ko naaf ko bu ne laa mënu kaa yeggale moom yaakaar naa loolu xel daju ko kon bëgguñoo dimbali ak tamit daa bëgg bu tollee fii donga yi nga xam dañoo nekk ci am njàng ñoom ñu ñëw jàppale leen liggéey bi gaaw ñoom ñu mën a yeggale seen njàng ndax bu doon waa daara ji ñoo koy def lii mën nañ ci am weer wala ñaari weer te du yegg te boobaa seenum njàng day tardé te mën naa fekkante waat ak nawet bi waaw ni ñu koy waajale mooy at mi ñu ko njëkk a joxe dana xorom du ma leen ko jàppale xorom bi gën a ndaw te it mën na ko yor na ay oto yor na tamit lu mën a taxawu liggéey bi yëpp ak doole kenn du ci dugg waaye daal di dañ ne nit boo ko jàngalee te yaroo ko fu mu dem rek lu ñàkk yaa ko xañ at mi ñu ko njëkk a joxe yaakaar naa benn camion la ñu jox ñu ñëw nekk ci liggéey bi metti woon na lool ban ci jugee bi mu ñu yeewee danañu nag wéq na doom ji waaye bañu ko waaye boo seetloo taxaw xool nag ak doom ji da nga gis tuuti doom ji dana regg tàmbalee bajantu di wër yaay ji loolu nag laa leen bëggal dama leen a bëgg a feral ngeen mënal seen bopp nga xam ne at ma ci jugewaat dañoo dajalewaat suñuy juróom suñuy téeméer di ko def nga xam ne at yi ñu ko njëkk a defee yaakaar naa 500000 moo doon suñ budget daaw yegg nañ ci ay 18 millions te loolu lépp nag doo ngay tërbe yi ak soppe ñoo koy jaayante génne seen ñaq ñu ñëw fii mën a taxaw liggéey bi biñ koy door a tàmbali benn mbana ceeb lañ daan taal bariwul essence yi ñi ngi taal tey 60 mbana te yaakaar nañ du doy mbooloo bi waaye nag loolu day dëppoo ci liggéeyu Serigne Saliou rek ndax moom dane woon yoon wi ma leen teg ci daara ji lambatuwuma ko daa doon yoon woo xam ne nee na yoonu murid moom lu ne lañ may jàngal ba mu des yoon wi fii ma leen teg lambatuwuma ko xëy na xam-xam ko xamoon yegg googu moo yegg si fii ci ñun. waaw incha allah soññee bi lenn rek la képp koo xamante si nii ndax Serigne si Amadou Mbacke bi mu joxee liggéey bi daane ñu ñi ngeen ko bokkal pas-pas sañ ngeen leen cee soññi ñu def ci seenu ñaq waaye képp koo xam dañ koy woowee politicien wala nituk àdduna bu jamono dem ba ngeen dem ci moom di ko wax liggéey bi kon nag ñi nga xam ne ñun ñoo bokki pas-pas xamante nañ fii ñi ngi fi gis ñëpp ay dongay tërbiye ci daara ji lañ ñëwoon ku ci nekk bi nga fi jugee ci waañ ci liggéey nga nekk koñ ba nga nekk it am nga fa ay soppe béréb ba ngay liggéey am nga fay soppe yaa ngi koy yaatal ci li nga man waaye comme ñi ñuy dégg ñëpp ñu xam ne liggéey baa ngi nii képp ku la ci laajub dërëm te tënku ci waa kër Serigne Saliou fii lañ koy def kon ñu ngi ci soññaan mbooloo mi xam ne ku nekk xañ na ci ndax Serigne Saliou dane woon su ma leeroon na ñëpp dem nañ xel ko ma tëj daara yi te daan na wax ne benn fan bi fiy jàng aayab alxuraan jaral na ma toj daara ji yàq ko defaraat lépp kon fii tey daan na wax ne xéewal gépp bu suñ borom ji wàccee ci kaw suuf béréb bi lay njëkk jaar door a dem feneen kon tamit béréb la boo xam ne yombut xëy na nag ku ko xam heure boo fi wàccee rek boo xoolee sa bopp da nga xam ne fa nga jugoon ak fii nga wàcc tey yemul kon nag loolu ñi ngi soññaan ñëpp ñu xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa moom am na soññe waaye amul xaare te ñun ñi ñëpp Sëñ Saliou daa ne jëf lu mooy sama liggéey te jëf ju ne xàmmee naa ko ak morom ja ëllëg du ma jaawale jëf kenn ak morom kon nag loolu war naa mën a tax murid bu ne takk laxasaayam xool na nga ko mënee nga defe ko noonu ñuy ñaan it suñ borom dimbali ñu ba lii ci sëriñ bi diggee ñu jot ko bañ ñu gàllankoor seytaane di ñu gàllankoor ba yàq suñu pas-pas yàlla nañ ci suñu borom musal yàlla nañ ci sëriñ bi taxaw ñu ngi leen di santaan rek ndax lii ngeen def it lu am solo la di leen ñaanal lii ngeen def ni balaa déwén yàlla doon ay télé ak i rajo yu bari ba ngeen mën a ñëw teew liggéey bi ci kàttanu sëriñ si yàlla wa badal
maaleykum salaam sëñ bi ñoo ngi lay fay ñoo ngi delloo ziar. fekk nañ leen fii si Xelkom ak seen i déguisement lan moo war a fi. waaw ñun de dañoo ñëw si Xelkom ñun waa daayira Miftaahul Xuyóor ñëw liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké si liggéeyam bi nga xamante ni moom lañ fi bàyyil muy liggéeyu Xelkom di mbàccum gerte mi waaw tey si lañ ñëw fas yéene see liggéey ñaan suñuy soxla tamit suñu aajo faju waaw ñun côté bi ñu ci féere mooy si côté mbàcc mi dañuy ñëw lay gerte gi defar comme li nga xamante ni daal moo jëlee murit yëpp fa nga xamante ne fu lañ dëkk loolu moo fi indi fa dëgg yàlla waaw ñun ñaari côté yëpp lañ ñëwee wax fa dëgg yàlla ku ci nekk sax doole fi mu gën a liiwee rek fa nga féetee fa dëgg yàlla fi liggéey bi gën a liiwee ci yow rek ndax ku ci nekk dangaa ñëw ku ci nekk ak sëriñ bi lim la cëralee pour nga liggéey ko ñii dañoo ñëw sëriñ bi cërale leen waañ wi ñuy togg di jox ñi nga xamante ne ñooy liggéey ñuy xéewlu ñuy ñëw di liggéey ci liggéeyam gerte mi kon ñaar yëpp moo ñu fi tax a ñëw. waaw ñun ñu ngi nekk daara Miftaahul Xuyóor Touba Yëmbal ñun suñu daara daa nekk loo xamante ne daara Serigne Sall ndax tur bi ñu yor sax Serigne Saliou moo ñu ko jox kon ñun suñu daara Serigne Saliou moo ko sos ñu nekk ay ndaw tamit bëgg Serigne Saliou lool muy nekk borom jamono ñu tombeek moom ñu ñëw tombe ci liggéey bi am tawféexu tamit fekkee liggéey bi nga xam mooy xel ndax Serigne Saliou nee nag murid demul Xelkom moo ko jaaxal ñu fas yéene ñëw liggéey si liggéey Xelkom. waaw xanaa di leen gën a soññ rek di leen wax ñu gaaw daw jublu si li nga xamante ni tawféex la ndax murid bu nekk ñaan nga yàlla teg fii nga xamante ni mooy Xelkom sa tànk kon ñun ñi nga xamante ni ñëw nañ Xelkom du suñu jàmbaar xéwal sëñ bi moo ñu fi indi ñi nga xamante ni ñëwuñu fi du seen yaafus dañ leen di gën a soññi rek di leen wax ñu daw ñëw gaaw. waaw ñoo lay dellu ziar. xanaa bëgg a ñëw rek dab si ngërëmu sëriñ bi parce que li yëpp réal sëñ Saliou moo ko waral parce que ñun amuñu kenn ku dul moom ay ndaw lañ ay jeunes lañ amaguñ dara ay xale ndaw lañ bëgg rek yàlla gën ñoo musal si seytaane tàqali ñu parce que chaque jour rek dëkk bi da ngay gis loo xamante ne doy waar la mais yàlla wombal nañu ba boole ñu sëñ Saliou kon dañuy sant yàlla rek. ñun boobu dafa ne yàlla te bañ xëy si tool ya lañ nekkoon sànq lañ ñëw léegi si lañ nag nañ dem xool waañ ba inspiré lan moo fa xewagum mais dañoo bëgg si kanam ñu gontuwaat daal si tool yi. waaw dañuy nekk fii ba liggéey bi jeex incha allah. xanaa rek di leen ñaanal yàlla wombat leen ba di leen si boole parce que ku nekk daal am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a ñëw mais am ñoo xamante ne seen parents yi ñoo leen di jàpp naan leen ay bul dem yooyu noonu di xalaat lu nekk mais di ñaan yàlla gën a soppi daal xelu parents yi ba ku nekk sa njaboot bu jub see bëgg ñëw si lii nga dalal xelam sëñ Touba daal def loo xam dina dalal sa xel ba di nga ko mën a bàyyi nga xam ne su ñëwee si jàmm ak salaam lay nekk parce que lii moom dafa ne yàlla soo ñëwee da ngay xam ne ñii sa am ñu jaaxaan ñi fi fekk ñëpp kenn am si jaaxaan parce que li tànk kanam su ndax boo xawee sax naajee dem da ngay dem fekk nit ñi nekk si tool yi presque doo fa fekk dara ñu gën a jàppante rek xam ne sëñ Saliou moo waral lii. rafetlu bu baax seen teewaay fii tey santaat Serigne Saliou Mbacké rek di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Saliou mu yàgg fi lool te wér di ñaan tamit lii nu fi indi ñu yàgg di ko teewe di ko ànd ak mbokk taalibe yëpp da ngaa laaj nag laaj bu am solo muy lan moo waral sunu ñëw fii ñuy dellu rek ca waxi Serigne Saliou Mbacké jam waxan jox leen ma ndaw ñi ma def ca la mag la Serigne Touba defañ te mag ña doonte yeyoo ma ko sax ma barkeeloo ca wax ja kon nag boo ma laajee lu waral su ñëw fii rek dañuy dellu ci wax jooju rek ndax Serigne Saliou moom danoo moom day moom képp ku jamonoonte moom ak ku jamonoonte moom sax danoo moom bërëb bii di Xelkom nag
bokk ci liggéey Serigne Touba yi nga xam ne da ko war na liggéey Serigne Saliou ñëw mottalil ko liggéey boobu kon nag sunu teewaay fii ak sant Serigne Saliou ba pare ñëw fii di fi wut si ngërëmal Serigne Touba moo tax ñu fii ñëw te jàpp nañ ne ku fi ñëw am nga ngërëmal Serigne Touba. moo tolloo ci waajal liggéey bi maanaam waaw bu ñu tollee ci liggéey bi di ko waaj yëg-yëg bi ñuy am maanaam am na tàmbaliwaay amut yem waay ndax yëg-yëg bi maanaam ni ñu koy yëge rek day mel ni Serigne Saliou mi ngi toog ci sunu wet naanu def leen wax leen maanaam bu xasee ne nawet dugg na rek sunu lépp sunu xel ak sunu yëpp ci Xelcom lay nekk ndax yàkkamti bis bi ba ñëw àggale liggéey bi ànd koog mbokk taalibe yi rawatina waa Nourou Daara yi Touba Xelcom ñu ngi leen di gën a soññaat bu baax ci soññe gi nag ñu ci jiital suñu bopp di wax ne liggéey bi moom lu nu ko jàpp rek nan ko xeeb lu nu ko jàpp nan ko xeeb te liggéey bi nan jàpp ne bu nuy waaje fii la ñuy waajaat déwén bu nag ba egg di waaj fii la ñuy tàmbali waaj déwén te xam ne lépp lu ñu ci def duñu ko réccu benn yoon lépp lu ñu ci def duñ ko récc ndax ki ñuy liggéeyal dafa mat a liggéey te daan wax naa sàllaaw de du ma jaawale jëfu kenn ak morom ma te jëf ju nekk xam naa payam muy Serigne Saliou Mbacké di ko santaat bu baax di ko gërëm di ñaanalaaj ñëpp suñu borom dimbalu ba déwén ci heure bi ñu fekkewaat fi kenn bañ koo manqué jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax. macha allah ginnaaw bu ñu sante yàlla jul ci Muhammad di sant Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul di sant Serigne Saliou bu ñu boolewaat ci liggéey bi muy liggéeyu Xelcom bi nga xam ne saako ci yërmande suñu borom ak dimbali jaam yi moom moo tax mu xàll yoon wi ngir ñëpp mën a texe ñëpp mën a liggéeyal Sëñ Touba am ngërëmalu Sëñ Touba loolu ñu fi indi tey di ci santaat bu baax a baax ci boole gi nga xam ne boole nañu ci ndax yombul di maam ñëw Xelcom dafa yombul faaw sëñ bi maam ay dogalu sëriñ bi kon maam bu la Sëñ Touba dimbalee ba nga teg fi sa tànk loolu taw féex la ci yow waaw ndax loolu Serigne Saliou ko wax waaw dañuy sant maam suñu yëg-yëg mooy maanaam bëgg daal bëgg ci liggéey bi nga xam ne maanaam sëñ bi boole nañ ci waaw dañ ciy bëgg bu baax a baax ndax waaw loolu daal maanaam ak cant la si ñun waaw ak cant la si waaw liggéey sëñ bi waaw ak cant la si ñun moo tax yombul sëñ bi boole la ci maam ay mbiru boppam waaw ñu gën a jaajuwaat rek xam ne fii seeni moroom moo fi nekk ay góor yàlla fi nekk xam ne fii liggéey Sëñ Tuubaa moo fi may dara leneen mënu fi may dara lu dul Sëñ Tuubaa di soññaat rek waaw te liggéey moom maam buñ ko liggéeyal ñun nit ñi jinnee ñëw liggéey ndax Sëñ Tuubaa am na lépp ndax Sëriñ Saliou ko wax Sëriñ Saliou waaw mooy tawfeex gi mooy rahmaani rahim ndax maam Sëñ Saliou yërmande la mooy rahmaan yàlla mooy rahmaan mooy rahim yërmande àdduna ak alaaxira Sëriñ Saliou day léram Sëriñ Saliou dafa tënk loolu dafa tënk rahmaan mooy rabbi bi maa yashara taxaara fa waaw taxaara fa raja bi jaay abdullahi xat la jaa xam ne di rabbi karim la sharika lahu wa sallallahu yow nuur sadi wala muhammadun sallallahu alayhi به كلا أدعو إله الذي أمر مواهب لجمة الخلق دار والبرى ناجيت جل ومن وكرم تكرم هادي وكرم رحمن هب بجميع خلق رحمة يغني عن شر القرآن وخلا أمة المصطفى كل مفسد وتكرم الخلق يوجد البلاء يا مالك الملك الله يا مالك الملك dafa woo suñu borom ne bëreet jóg yaa maalika al-mulk yaa man jàllan xawadi irham jami al-wara mooy Xelcom bi ku teg sa tànk suñu borom jégal suñu bàkkaar àdduna ak alaaxira nga am njëriñu àdduna ak alaaxira barke Serigne Saliou من الإله والرسول أفضل
tànk ah xanaa liggéeyal sëñ Saliou rek comme ñun dañ di murit di taalibe ah di jëfe ndigal rek bu sëñ bi wootee ñu wuy si ko rek moo ñu fi indi de ah kontaan lool nag ndax man wax dëgg fa yàlla musuma ñëw Xelkom maa ngi doog a ñëw Xelkom am kontaan te bu baax di ñaan yàlla nag di sant yàlla bu baax ba ma tegee ci suufu sëñ Saliou si ma ñëw siyaare si loolu moom wax dëgg yàlla mën naa ci mbégte lool macha allah ah xanaa gars yi am cawarte bu baax rek macha allah xale yu góor yi am nañ njaxlaf liggéey nañ jigéen ñi ñëw tubaar fakala macha allah ñi ma bokkaloon ñun jot nañoo jëri ñaari jal ba dem ci 3e jal bi dimbale xale yu góor yi jàmbaar lañ wax dëgg fa yàlla te ñëpp nag lu leen indi mooy seen gëm ak bëgg te wane ni taalibe moom da ngay nangu li nga doon te nag dañoo gëm ni ñun ay murid lañ ba dee nu ma gisee ah xanaa ñu yéene rek bis bu yàlla dogale ñu ñëw comme man maa ñëw bis bu yàlla dogale ñu ñëw rek dañuy ñëw parce que fii ko fi sëñ Saliou waree da ngay ñëw ndax man wax dëgg yàgg naa koo jaayante yàgg naa bëgg mais bu tombeek année bi ñëw rek am lu ma empêché ba du ma mën a ñëw waaw moo tax ku sa àpp jot fii rek da ngay ñëw siyaare si barkeelu ci liggéey sëñ Saliou ndax ku amoon la la gënal taalibe kenn du des Dakar ñëpp dañuy ñëw Touba tam ku am la la gënal doo fay yendu ñu su sëñ bi wootee mais xañ na nag yàlla dogal na yitte yi jamono ji moo ëpp doole nit ñi ba ñu bëri am empêchement du ñu mën a ñëw mais ku sañoon moom wax dëgg yàlla Xelkom ngay yendoo tay moom fi ngay yendu si jaayante liggéey bi dem delluwaat ñibbi dóori waar parce que loo mën a dóor waar yi nga dóoral waar sëñ bi da ci am solo lool na nga bàyyi sa yitte ñëw ci yitte sëñ bi voilà man loolu moom wax dëgg am naa ci mbégte ah sëñ Saliou ma ci fàttali mooy am na yërmande xale sëñ Saliou baax na day digle lu baax liggéey la fi nekkee ba dem waaw sëñ Saliou moom wax dëgg lu ma gën a ko bëggee moom xale yi parce que sëñ Saliou bëgg na xale am na yërmande ci nit te nit moom boo amee yërmande ci doomu aadama rek doo def kenn lu métti baa ngay teg kenn lu métti te sëñ bi du teg kenn lu métti ba ci xale yu ndaw yi da leen a bëgg moo tax mu sanc fi daaraam ji nit ñi roy ci moom gëm ko ak xam ne ku sa doom ñëw fii di tumuranke moo tax mu ku am doom rek tudde ko sëñ Saliou indi ko ci daara Xelkom bi xam ne du fi am benn jafe-jafe waaw may ñaan yàlla fii nag may di yàlla may borom kër bu baax ma amaale fi may sëñ Saliou bëgg naa ko ak sëñ Fallou waaw loolu moom bëgg naa ko macha allah maa ngi koy ñaan ci kàttanu yàlla may ma borom kër bu baax ma am sëñ Saliou ma am sëñ Fallou ñu ngi ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di leen nuyu yéen ñëpp yéen ñi waa xam ne gis nañ seen passif si liggéey bi ngeen di tourné ak tourné nu mu méttee mais ñi ñi jaajëfate yéen ñëpp di leen ziar bu baax. waaw fii nii moom kon ni nga koy defee rek ak ni koy yeneen daara yi defee rek daanaka chaque daara moom dina am benn électricien boo xam moo fay nekk pour def installation yi en même temps maintenancier ndax ay groupe lay yor te groupe boobu ñoo xam ne dafa sensible te ne di nga def say test def say lépp ça va prendre beaucoup de temps voilà chaque année daal nii nañ ko defee mais daal sëñ bi daal mi ngi tawfeex daal ak tey si bu baax a baax. waaw ñun nag Nour Daarayni leen bokk bu Guédiawaye daanaka ay ndongo tarbiya ñoo fi nekk ñu jaxasoo ñoom daanaka mu ñu baax ñun ñu yaatal dafa ñëpp macha allah ba dem ba daara ji yaatu. ñu ànd ak ñoom ñu jox ñu yenn responsabilité ñu mën ko yor ba ren gi daal dañ daan yóbbaale ren gi daal du mooy ñëw ñu créé def ku daan yóbbaale di nga dem ba yóbbaale ay nit ren daa ñu taxawee côté boobu dem ba créé daayira tuddee ko wàccaay Xelkom Nour Daarayni Guédiawaye jëriñ di xam ne mooy sëñ Malick Diouf moo xam ne moo doon topp si moom ñu ñëpp daal waaw di rafetlu bu baax a baax bu nga àndee moom ba léegi macha allah daanaka moom day yigide rek waaw day yigide daal. waaw am na ñeneen ñoo xam ne am na yeneen électriciens yoo xam ne ñu ngi si yental yi kon tey fii ku mel ni sëñ Bass moo nekk fii dañuy xam foo xam ne na membre yi ku si nekk rek benn nit lay doon daanaka day bañ ñëpp regroupé ensemble bu ko defee liggéey bi tey xaw a yàq te léegi moom boo ñëwee doo yem si électricien di nga nekk si leen
kon ça veut dire ça va prendre beaucoup de temps benn instant nga mën a bàyyi lii ku def lii quoi ndax guddi gi moom il faut nga éclairer ko tuuti ndax nit ñi xam fu ñu war a jaar ndax am na ay bagage ak ay matériel ak leer itam boo ko defee il faut mu leer na tax daal di nga xam sa liggéey nan lay defee tawfeex bu baax a baax. waaw daanaka indi na ñaari sac fil yoo xam ne daanaka pour loolu la gisoo yii sax si la bokk léegi circuit bi day continuer ba si bâche bële def ne am beneen projecteur boo xam ne dina nekk fee mooy éclairer waa waañ bi noonu lañ koy defee daal léegi bu ñu taalee groupe bi rek au delà 20 heures mu nekk daal mais à partir de 23 heures plus tard dinañ ko fay ndax day économiser essence bi daal su boobaa bëgg ñëpp mën a dem si tool yi daal buñ ko fay moo tax ñu koy teel a fay daal. waaw ñu ngi sant yi ñëpp nag leen ziar bu baax a baax yàlla ngeen fi yàgg ak gudd fan xam li ngeen def si liggéey moom tawfeex na daal te ay ñëpp gis nañ seen bopp na tax tamit na am yenn faay yoo xam ne di nga xam te xam naa loolu sax moo leen tax a jóg pour ngeen waxtaan jëwriñ yi xam naa yéen saa jëwriñ ngeen waaw léegi lii daal am na solo daal ngeen di souligner yi nga xam ne détails yi nga xam ne dina mën a dimbali daal bu déwénee rek incha allah mu gën a yaatu waaw liggéey bi gën a tawfeex ñu leen sant bu baax a baax di jégalu si kàddu bi baax a baax. بمن